asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci kilifteefu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Serigne Sidi Mbacké xalifatu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla na ko sun borom may fanu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram mooy dellusiwaat di sant mbooleem njabootug Serigne Touba Xaadimu Rasul gépp rawatina taalibey Serigne Touba yi di yëkkatiwaat ay kaddu mu jëm ci woote bis bi nga xamante ne bii bisub waajuram la di bisub sëriñam di Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bis boobu nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasul moo waxoon ca njaareem ci atum 1914 bi Cheikh Abdoul Ahad feeñee jamono mu ne képp koo xam ne fekkee nga bisam bu delsee loo mën ci teraanga nang ma ko ci defal ndax ku ci def teraanga dootoo tàggoo ak teraanga Serigne Sidi yéene teraanga jooje jullit yëpp. waaye Serigne Touba yëmut ci loolu mu wax ne itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ku mën aw turam sun borom jéggal la say bakkaar du la tabal sa wara ba mag ñi doon bind turu Abdoul Ahad loolu itam Serigne Sidi Mbacké yéene ko jullit yëpp. Serigne Abdoul Ahad Mbacké mi nga xamante ne bii moo waxoon ne su ma namee tas yaakaari Serigne Touba ja yàlla na da wuute ko te kenn na tabli wut ne yaakaari Serigne Touba jooju Cheikh Abdoul Ahad tësu ko ndax matale na ko. Cheikh Abdoul Ahad moomu nga xam ne moo dégg Serigne Touba wax ne jaawartu bil furxaani rabbiyal muin mu dem defal alquran kër goo xamante ne bii dana mat dëkkandoo sëkk ak Serigne Touba Xaadim Rasul ci penku jumaa ji moom moomu nga xamante ne bii bi mu xoolee ne dëkk bi lotu si nañ ko ku ne am fi kër waaye borom dëkk bi amagu fi kër mu def këruk Serigne Touba goo xamante ne bii ba addunay tukki yoonu murit di ko jëriñoo. Serigne Abdoul Ahad moomu nga xamante ne bii yéen a jullit yi ak texek adduna ak gog alaxira moo tax bi Serigne Touba ñaanee ne maa ngi ñaan sun borom mu jéggal képp koo xamante ne bi ñàq nga jëme ko ci jumaay Touba sëñ Abdoul Ahad andiwaatal ñu yokkub jumaay Touba ngir ña fekki wutoon liggéeyub jumaay Touba mën a def seenu ñàq ci liggéeyub jumaay Touba. Cheikh Abdoul Ahad moomu nga xamante ne bi kër gu mujj gii nga xamante ne bii moo di armeel yi bi mu feesee tam wóor ko ne murit yëpp Touba lañ jëm si mu defal leen armeelu Baqiya képp koo xamante ne bii nag yii may wax lu ci nekk muccoo ca Serigne Sidi nee na mi ngi lay tàllal loxo di la woo ci bisub jàmbaar jooju nga xamante ne bii moo waxoon ne ku liggéeyal Serigne Touba murit yee la war a fay te kenn nattabli wut ne Serigne Abdoul Ahad Mbacké liggéeyal na Serigne Touba mooy ki nga xam ne saa yoo duggee Touba jàkkaarloo ab liggéeyam boo génn Touba romb ab liggéeyam mu tëdd nag ak alquran dëkk ak moom ba faw ñaanoon sun borom subhanahu wa taala seereel murit yëpp nag ne seere naa ne ay murit ngeen te du ngeen yem ci ay murit ay saadix ngeen kon kooku nag bu waxee ne ku liggéeyal Serigne Touba murit yee la war a fay bisam bii del si waat nag Serigne Sidi nee na mi ngi ciy woo képp koo xamante ne bii bëgg ngaa taqoo ak taraanga adduna ak alaxira mi ngi lay woo ci bis bi képp koo xam ne bëgg nga boo faatoo suñu borom jéggal la say bakkaar Serigne Sidi nee na mi ngi lay woo ci bis bi képp koo xam ne nag laal nga ci Serigne Touba ci pas-pas mooy xam doom yi nga xam ne ñoo jaayanteeg Serigne Touba tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha muy taalibey doom yi ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada nee na mi ngi woo buntu kër yëpp bu fekkee ne taalibey doom yu jigéen yi la ma ngi koy tàmbalee ci buntu kër soxna Fatija ba ci buntu kër soxna Maymuna bàyyiwu ci benn buntu kër waaye bu fekkee ne taalibey pas-pas yi ak xol yi la ko tàmbalee ci sëñ Adama Gueye ma njëkk a jaayante ba ci murit bi mujj a jaayante barki démb Serigne Sidi nee na mi ngi woo buntu kër yëpp nag di woo itam buntu kër yi taalibey meen yi la ko tàmbalee ci kër Serigne Bousso be kër Serigne Saa Bousso ak nu ci waay mën a laale ci njabootug Serigne Touba googu nga xamante ne bi ñoo di ay meenam Serigne Sidi nee na mi ngi lay woo di la woo nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal umma islami bépp nag moo xam foo ca mën a bokkee waaye képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah Serigne Sidi nee na mi ngi lay woo ci bis boobu di ci woo nag bépp doomu aadama ndax Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad humanité rek la doon liggéeyal kon képp koo xam ne sa bopp sax na jëm kaw say tànk jëm suuf Serigne Sidi nee na mi ngi lay tàllal loxo di la woo ci la 14 mai incha allahu rabbi di fukki fan ak ñeent ci weeru mai dëppoo ak ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kor yi bis boobu nag nee na mi ngi ñaan képp ku teg sa tànk Touba yal na yàlla far say bakkaar yi àdduna ak jooj alaxira képp ku teg sa tànk Touba nee na mi ngi ñaan sun borom taqale la ak teraangay àdduna ak jooj alaxira Serigne Sidi daal nee na ndabul xéewal la loo xam ne yéene na ko jullit yëpp mi ngi ñaan yàlla nag ñëpp ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm te lu fi waay sàkku sun borom defal la ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.